أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سنبوك جلتي نيغي نوي بو باخ دي لين زياره دي لين بالو اخ بو باخ دي لين بال ñaan sunu borom bi nga xam mo am jéggal yalla yalla boole ñu ko defal ci barke sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke weeru koor yi nga xam ni tabarakallahu lemb am nañu woor tay am nañu woor ñu ñaan sunu borom yalla yalla def ñu yeggale ak jàmm di jaay bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke weeru koor yi ñu nekkon nak tabarakallahu di defaat seen émission seen jotaay ko fii ci galsen7.com xam tabarakallahu ñoom Mouhamed Cissokho président daayira soppu Seydi El Hadji Malick tabarakallahu moo nekk ca tabarakallahu caméra ba ak réalisation ba tabarakallahu ñu sant bu baax nga xam ni daaw yàlla def nañu def ko ba mu jeex ñaanoon sunu borom yal na yàlla def ñu fekk ko ren ñu fekk ko kon boog li war a njëkk mooy sant sunu borom wax alhamdulillahi rabbil alamin ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ndax bari nañu jiitu ñoo xam ne tabarakallahu defuñu seen borom dara ak yi fi jaar tabarakallahu yépp ñu ñaanal ñépp ñi nga xam ne ñoo génn àdduna yàlla na yàlla yokku leen seen leer tabbal leen aljanna bi jawdi sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk fii ci galsen7.com nag suñ premier numéro nga xam ne tabarakallahu moo nekk seen jotaayu koor tey nag mooy fukki fan yu njëkk yi li ñuy war a waxtaan rek mooy yërmande waxoon naa leen daaw dañoo nekkoon ci la maam Seydi El Hadji Malick waxoon wa rahmatullahi kullal xalaq xar wasiat min fajirin wa mutiin zahidin bari Seydi El Hadji Malick di la wax ni la kenn ku mu mën a doon yërmande sunu borom muccoo si kii jaamu sunu borom ak ki ko jaamuwul ak ki nga xam tabarakallah moom jàpp na ni du def lenn bañ na ko sax ba moom takkul soxna waaye nag la ñuy war a njëkke mooy la sunu borom wax kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum mooy yéen ñi nga xam ne yeneen ndaw ñi wóor leen comme na nga xamante ni tabarakallahu moom lañ waxoon seen mag ya magi démb yaag bërkaati démb yaag yépp nañ doon woore na ngeen woore noonu ngir lan laallakum tattaquna ngir mu jural leen ragal sunu borom kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yàlla bi mu wàccee weeru koor wi da leen wax yéen wóor leen ni nga xam ne ñu njëkki ñan lool noonu lañ doon woore nan lañ doon woore nag ñooñu ñu njëkki ñan laallakum tattaquna moo nekkoon seen secret ndax mi ngi suñu ndaw ñi ak ñun suñu génération bi nga xam ne mooy ñëw ak ñi nga xam tabarakallahu suñuy doom ndax mi ngi ci ñëw ñu bàyyi xel ni bu baax ni damay wax ni ku woor ba weeru koor wi jeex nga am benn en boo téel nit sa woor des na ndax xamuloo li xew ku weer sa wooru keru ba mu jeex ngay wax nit lu ñaaw wala boog nga am koo xam ne war nga koo mën a dimbali woo ko laallakum tattaquna déggoo ko dama ne kuy woor weeru koor ba mu jeex yàlla def nga yor sa oto feu rouge am nga burle feu rouge bi yow laallakum tattaquna déggoo ko kuy sangu géej boo demee da ngay summi sa yére boo yoree sa benn bloc sa 3 pièces ñu ne la demal nga sangu géej ndax baax na nga sangu géej boo demee da ngay summi mbub ma yépp ba nga dese la nga war a mën a sangoo nga dem sangu ji kon weeru ko day summil doomu aadama nga xam ni lépp loo xam ne nekkoon na ci moom muy loo xam ni xam na bu duggee ci ruqu mën a kan xam na boppam mu dem summeeku ko ba mu jeex nga commencé ko ci yërmande bi nga xam ni moom la sunu borom wax ni fukki fan yu njëkk yi yërmande la diggi fukki fan yi njëggal la yeneen fukki fan yi jot la si safara insha allahu taala dañoo nekk si suñu premier numéro di fàttali nit ñi ni leen booy woor da nga war a xam ni yow lépp loo xam ne dafa nekk bàkkaar ci yow dafa nekk ñaawteef si yow boo wooree loolu lépp dafa war a nekk bu fekkoon ne da nga am bàkkaar da nga naan ah man yàlla kat tooñ naa la ba xam ne tooñ naa la xaaral ma dem la imam Malik waxoon salaxdari wa surutawan an nadam ala ma fari wa niyatu an la yauda ila zanbin fi ma baqi min umrihi wa an yatruka al maasiyata fi saatiha bu fekkee ne fi saatiha boobu nga xam ni téye nga ko
mu wër ni wóor na suñu borom bàkkaar boo mën a am jéggal na la ko waaye nag weeru koor nga woor weeru koor ba pare nga ne man damay woor weeru koor du ma julli fajar du ma julli tisbaar du ma julli tàkkusaan du ma julli gee nga ne yow da ngay woor yow da ngay xiifal rek waaye wóoro guloo nga xam ni ñu ngi fii nag di abene di def tabarakallahu suñ premier enregistrement insha allahu taala ñu toog ko topp noonu ba ca ñaar fukki fan ya ak juróom-ñaar guddi ga muy 26e jour nga xam ni tabarakallahu sala laylatul qadr nga xam ne inna anzalnahu fii laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaikatu war ruux fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr ba nu yegg ca insha allahu taala ñu bàyyi xel bu baax kuy woor da ngay xam ni boo wooree la'allakum tattaquna moo la war a animé ragalal sunu borom wéet nga xiif mar lépp nga def ko ba pare julli woo nga nekk di wax lu ñaaw sa koor tabarakallahu jar na seetaat ñu nuyu bu baax suma caméraman tabarakallahu Hadji Abdoulaye Ndione mu fenko ki nga xam ne mooy sunu frère di Hadji Tara Cissé tabarakallahu ñoo nekk si technique bi di leen nuyu bu baax tabarakallahu yal na yàlla defal leen jàmm di nuyu bu baax sama tabarakallahu sama ñaari soxna muy soxna Koddu tabarakallahu soxna Amina di nuyu bu baax nag kii nga xam ne mooy sama président Mouhamed Sissoko ak président soxna Awa Ndiaye tabarakallahu di nuyu bu baax sama shérif yooyu soxna Assu soxna Salma Fall ñu ngi leen di ziar bu baax di leen tabarakallahu di leen tatagal di leen ziar si weeru koor ak soxna Fatima Aydara tabarakallahu ñu ñaan sunu borom ba suba si sunu deuxième numéro wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh